prépare lañ wax ah Caatu Yoff mi ma fi gis kan lay bëre wala moom daa bëriwul su bëre adversaire am ñëwul daa adversaire am ñëwul Gamou Gueye ñëwul woo nañ ko 3 fois ñëwul sax ci stade ñëwul ci stade ah loolu garaaw na de daa dugal médical waa CNG rejeté ko mu bañ a ñëw mu bañ a ñëw loolu de kenn mënu ci dara dégg ngeen ko noonu combat bi doxoon ci diggante Caatu Yaraax wala Caatu Yoff ak Gamou Gueye ñëwul ñu jox victoire bi ki nga xamante ne mooy Caatu Yoff léegi nag Caatu Yoff am na 2 victoires ak benn défaite Caatu Yaraax am na 2 victoires bii mooy 3e combat am Ndiaye Tine am na benn victoire benn défaite nañ leen déglu ñoom ñaar xale yi di mujj cey lamba ngi am na pitax bu mu génnee bu weex la sol na yére bu vert ba de déedéet Coca Laay bokkut ak bii de déedéet Coca Laay bokkut ak bii Coca Laay la Eumeu Sène di waatee ndeysaan sànni na pitax bi naaw na ci combat bi ñu ngi noonu ndeysaan nee na heure bi jot na nee na ñëw ñu bëre Caatu Yaraax nee na heure bi jot na ñoom ñaar ñu ngi noonu gàllaaj yeeg débat bi bari na ndeysaan ñu ngi noonu Lac Rose pare na Lac Rose noppi na Lac Rose noppi na arbitre bi woo na ñaari mbëri
ñoom ñaar ñu ngi noonu ba tey waaye dara xewagul ñu ngi déglu mbëri Caatu Yoff ak Ndiaye Tine di rakk ci Tapha Tine ndeysaan ñu ngi noonu arbitre bi wax ak ñoom ñaar li règlement bi nangu ak li règlement bi bañ ndeysaan ci diggante Gamou Gueye ak ki nga xamante ne mooy Caatu Yaraax arbitre laaj na Gamou Gueye laaj na Caatu Yaraax arbitre bi sifflé na waaw man lu ma dugal ci Gamou Gueye laaj na Ndiaye Tine Ndiaye Tine moo la féete ndijoor Caatu Yaraax moo la féete càmmoñ ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo ci combat bi ñu ngi lewaatoo Ndiaye Tine may na distance adversaire di ko déglu Ndiaye Tine ma ngay déglu adversaire bi ba tey lu nar a xew ñu ngay lewaatoo Ndiaye Tine ma ngay dox ndànk di ñëw Caatu Yaraax ma ngay reculer Caatu Yaraax ma ngay reculer Ndiaye Tine Caatu Yaraax Ndiaye Tine Caatu Yaraax Ndiaye Tine Caatu Yaraax da ngay xoolante ci bët ñoom ñaar Ndiaye ma ngay dox ndànk arbitre bi sifflé na nee na leen kaay leen ci diggi géew bi ngeen bëre déggal ndikku cuun la muy woy bàyyi leen seen yaaba ji ta laale ndax laaley baaxu góor su doon lambi jigéen sax jeex na aaye lamb bu doon góor nekkul jigéen rek a koy moom ndeysaan suñu yaay wala suñu maam ajaratu xaar mbay yal na yàlla guddal fanam may ko wér wayal na ku ne ci lamb lamb cosaan la arbitre bi nee na bëre leen ay ca bëre leen yéen ñaar ay ca Gamou Gueye Khalil su ma nee ay ca Gamou Gueye rek xam naa mu gëstu ne kii Gamou Gueye la nekkee ci làmmiñ waaye ay ca Ndiaye Tine ak Caatu Yaraax ñoom ñaar ñu ngi ci combat bi ba tey dara xewagut ñu ngi lewaatoo Caatu Yaraax Ndiaye Tine ñu ngay lewaatoo ñoom ñaar Caatu Yaraax Ndiaye Tine Caatu Yaraax Ndiaye Tine door na daa bëgg a jëli tànk Caatu Yaraax daa bëgg a jëli tànk Ndiaye Tine waaye Ndiaye Tine a ngi koy déglu Caatu Yaraax Ndiaye Tine ñu ngi ci combat bi ñoom ñaar ña ngay lewaatoo lu xew dara xewagul Caatu Yaraax ak Ndiaye Tine arbitre woowaat na leen nee na leen kaay leen ci diggi géew bi avertissement Caatu Yaraax taxawal arbitre bi sifflé waat na Caatu Yaraax a ngay dem arbitre bi nee na dajal leen arbitre bi nee na dajal leen xam naa lamb ji nar a guddee ndax bu dee 20h13 minutes ndeysaan ñoom ñaar ñu ngi noonu Caatu Yaraax
ak Gamou Gueye Caatu Yaraax ak Ndiaye Tine ndeysaan sama xel daa dem ci Caatu Yaraax ak Gamou Gueye seen combat bi wees ñu ngi leewaatoo Ndiaye Tine mu ngi koy xool ci bët Ndiaye Tine mu ngi xool Caatu Yaraax ci bët lan moo nar a xew dinañ xeex ñoom ñaar lan moo nar a xew dagg na Leewtoo bi moom Caatu Yaraax waaye Ndiaye Tine mu ngi koy xool rek di ko observé Caatu Yaraax li mu bëgg mooy loxo Ndiaye Tine bi jóg mu jiwal ak moom jël ko bëre ak moom Ndiaye Tine li mu bëgg mooy Caatu Yaraax sànni mu xeex doon na ko këpp na lu xew daan na ko da koo dóor mu kaaw laay Caatu Yaraax 3 combats 3 victoires Caatu Yaraax final lu na Caatu Yaraax en final diggante ak Doudou Sané combat baa ngi noonu Caatu Yaraax daan na Gamou Gueye daan na Ndiaye Tine daan na Caatu Yoff am 3 victoires Doudou Sané daan na Garga 2 daan na Ndiaga Dollé daan na Boy Jaxaw am 3 victoires ñoom ñaar kon dem nañ final direct mbokk yi compétition